bu mu la rëcc altine bi nga koy mën a def macha allahu taala ci guddi muy guddi gu doy waar gu yéemee yéeme ci weeru Shaaban bi kéemaanu suñu borom la bu la rëccee ren ba déwén ak jàmm macha allahu taala altine ci guddi lundi soir fekk nga julli gee ba noppi ba keroog fajar di xar def ko insha allahu taala suñu borom dina la sàmm dina la suturaal dina la musal dina la muccal waaye tamit dina la may tabarakallahu xéewal yi ubbeeku wërsëg yi tabarakallahu ubbeeku cat yi dañ làmmin yi dañ macha allahu taala kéemaanu suñu borom la macha allahu taala fexeel tabarakallahu ba julli gee ba noppi ba keroog fajar di xar nga jiital ñaari raak loo ci jàng baax na boo noppee nga sëlmal nga jël sa kurus nga jàng astaghfirullah ñetti yoon fatiha benn yoon macha allahu taala baatu laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin allahu akbar ñaata yoon 202 fois 202 fois laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin 202 chiffre bu doy waar chiffre bu yéeme chiffre bu kéemaane muy barru waaye tamit muy rabbu tabarakallah foofu laa mën a yem waaye ku ko mos insha allahu taala di nga gis lu yéeme tabarakallahu waaye ci lundi bi kese donc nga koy mën a def bu la rëccee ren ba déwén ak jàmm macha allahu taala lenn mooy weexal bi mooy nga laal kër bi abonné ci compte bi def ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partage vidéo bi dama bëgg tabarakallahu mu yaatu ndax ñëpp jot ko macha allahu taala te boo yoree lu baax partage ko lu ci waaye def itam da nga ciy am tabarakallahu ay yiw kéemaanu suñu borom la c'est à partager. kéemaanu suñu borom la kii nee na invocation bu baax la yonent yàlla Moussa moo ko doon def wallahi mais ne dafay maye sax jëkkër ak lépp loo bëgg yàlla dafa la koy defal waaw kii passe-partout la muy baatu rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir waaw kii da nga koy def balaa ngay tëdd incha allah di ko ëpp juróom-ñaari yoon sa loxo di raay sa kanam waaw bu fekkee da nga dem bay fi dëgër cat yu bari làmmiñ yu bari loolu laal mu dëgër macha allahu taala koo jëflanteeg mu war la maanaam loo dugg rek da ngay gis ni du dem waaw macha allahu taala kii dee ko def waaw loo nekk ci ay tartar ci ay tabarakallahu métti suñu borom dafa la ciy génne li ci gën a yéeme kii nee na macha allah day maye borom kër kon boog sama jigéen ñoom ñoo ko moom waaye tamit bu ci góor gi nga xamante ne bëgg na soxna incha allah na koy def kéemaan suñu borom la baatu rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir boo demee ci suñu mag ñi macha allah dañ ciy tëgg tabarakallahu ay abyaat waaw kéemaan suñu borom la maanaam moom déblocage total la macha allah balaa ngay tëdd nga koy jàng juróom-ñaari yoon ëf sa loxo ndeyjoor raay sa kanam di ko def incha allah lu tëju woon dina tijjee ko incha allah lenn mooy weexal bi mooy nga laalal ma kër bi abonné ci compte bi defal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partager vidéo yi macha allah ñëpp jot ko macha allah numéro yi 77 la 196 55 59 78 699 15 15 78 699 21 21 bu leen fàtte seen jaaro Safina commande yi nag jeex na macha allah ku ci bëgg day woote ñu defal ko commande insha allahu taala waaw ngeen defal moo ci commentaire yi sallallahu ala muhammad partage vidéo yi bu leen fàtte itam seen boutique Salam Secret waaye seen pak Nasrul dinaa leen andil ay témoignage yu yéeme ci pak bi mi ngi tabax adduna macha allahu taala c'est à partager.